Huile Salam Sénégal diw la bu ñu raffiné ànd ak qualité bu jéggi dayoo defaree ko ci gerte bi ñu bayee Sénégal entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio taxawal ko. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. Serigne Fallou nee na Serigne baa ngi wax nag ni asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké sa baay Fall yi nee na ñoo toog nii jàkkaarloo ak yow seen jëwriñ ju baax ja di sa jàmbaar ja muy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall di maam Cheikh Ibrahima Fall moo yebal njabootam gi nee na ka jiitu ci njaboot gi di jëwriñ ji mooy Serigne Cheikh Fall mii moom Cheikh Modou Moustapha Fall ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ànd ak rakkam yépp nag ak njaboot gépp njabootu Cheikh Rafal gépp a ñu nii teew nee na kenn desul ñépp ànd na noog moom ñëw ànd ak moom ci ndawam lii mu yebal si ci yow ngir indi la siyaar bii mu lay yusri ak cant gi ak ngërëm yi nee sa bisu maam bii nga woote woon ñépp wuy si nañ ci waaye nag Mbàkke am nañ ci lu kawe sunu njort ndax bis buñ ma sa fekkee bis bi mel na ko borom bëggee wala mu mel ni nga ko bëggee bis bii Mbàkke raw na bis yooya ànd na ak cant yu kawe ak xewal yu rëy ak ngërëm yu màgg sëñ bi nee na nag mi ngi yeesalaat ak taalibeem di jébbalewaat boppam moo njabootu Cheikh Rafal gépp nee di la xamal ni la maamam ja ñaanoon sa maam ja nee na mi ngi koy dollee ñaanaat mooy di gën a bëgg sëriñ Touba rek di gën a bëgg sëriñ bi rek nee bu ca dara dolli koo mooy jekku ay ndigalam ndax ndigal rek moo nu fi bàyyi jekku ko mooy tax ñu mën koo jëfee nee kon Mbàkke ñi ngi ñaan nga ñaanal ñu jekku ndigal li nee na ginnaaw bu loolu jàllee nee na ñuy ñaan nag ñaanu njaam yàlla mi nga xam ni nee na fu mu toll bëgg na ab jaam di ko ñaan nee na kon sëñ bi nee mi ngi ñaan suñu borom moo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yokk sa fan wi ca dolli sa wér gi ba li la Serigne Touba di liggéeyloo nga defe ko nu kawe sa njortu Mbàkke yow nga defe ko ni nga ko bëggee ba am ci ay ngërëm yu bare bari te yóbbaale murit yëpp nee mi ngi sant bu baax cay gërëm nee lan waxoon ñu ngi koy yeesalaat sa jëmm ji ak sa ruu gi nee na bu tubaab doon multiplier duñ xam milliard nun ko mën a multiplier waaye sunu milliards yi luur sa genn ruu gi moo nu ko gënal fii ci àdduna Mbàkke moo gënal Serigne Touba it Mbàkke kon ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom sunu ruu yi nan ko weccee sa ruu gi nan jaayante nan ak yàlla sunu borom nga des fi ten dem jërëjëf Mbàkke nee mi ngi sant bu baax a baax a baax a baax nee liggéey bi nag mi ngi nii nungul waaw teg na ko ci loxoom liggéey bi sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda di xalifab Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko ci màggal gi teg na ko ci loxol sëriñam sëñ Mountakha sëñ bi nee jërëjëfati rek
dimbali ma de son bis bu ma daa sant tey jii daf cee war a raw waaw ndax dajante gi waa kër maam Cheikh daje fi ak ñi nga xam ne dañoo jox seen bu xasida yi maam Cheikh mu mag mi ngi fii mi ngi ci kër gi loolu li ma ko mën a gisee moo di tey jii dafa mel ne iman ak islam ak ihsaan dañ ma gane si waaw noonu rek laa ko gisee noonu dong laa gisee ndax kon yoon bi mooy yett yooyu rek la kon nag daa mel ne dafa def jëmm ñëw gane si ma waaw loolu rek laa ko gisee jërëjëf moom alhamdulilah rabbil alamin ndokk bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa borom jox na ko lu jeex fii du jeex fële waaw ndokk bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa borom jox na ko lu jeex fii jox na ko lu jeex fële waaw kon nag kon sunu xol sedd na ci yéen guy waaw sunu xel yi dal na ci yéen retiix waaw ndax cofeel dafa rëy cofeel lu ne xëj na ci waaw te nii fii nga ko tënkee doy sëkk bëgg goo xam ne yemul fenn waaw ak déglu ndigal luñ la digal nga def ko loolu tënk na lépp jërëjëf sëñ. Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide cultivé et récolté au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. Because